ger la ñu jëfandikoo te ger boobu nag mooy li tas réew mi fi na nii ger boobu nga gis mooy dansé bi nga xam ne fii ne wax dëgg mënut am li tax fi ne nii tey ji nguur gi lu ñu nekk ci lu dëgg am na ñoo xam ne xam nañu li ñu wax li ñu nekk dara du ci dëgg waaye dañoo lekk ger waaw la ñu lekk moo tax mënuñoo wax te ñuy lekk TV ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci waxtaan yi ñuy waxtaani réew mi ñu toogateek Serigne Moussa Diakhaté ñu miin ko lool fii ci IYAT TV dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu ànd ak moom ci waxtaan wi bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Fallou maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare yow tam di la dalal ci jàmm di nuyu mboolem ñu nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan kenn ku ne ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Moussa dañuy ñëw ak yow ci actualité bi nga xam ne moo am ci semaine bi di ci njëkkee li nga xam ne mooy wax ji nga xam ne fan yi nemmeeku nañ Ousmane Sonko di ko wax muy ay discours yoo xam ne discours yu metti la yu tàng yoo xam ne mi ngi koy yëkkati di ko jëmale ci nguur gi lu ci mel ni di woote ci nañu jàmmaarloog Macky Sall wala nañu préparer ngir affronter Macky Sall ndax ci li mu wax pour ñu taqalikoo ak Macky Sall wala pour ñu li ñu bëgg ci Macky Sall ñu mën ko am faaw ñu jàmmaarloog moom ndaka nga gisee discours yooyu nga xam ne jamono yi Ousmane Sonko mi ngi koy tenir. jërëjëf sëñ Fallou xam nga discours yooyu il faut que li tax mu di ko wax président Ousmane Sonko di ko wax dafa dem ba xalaat ni rek loolu mooy li fi sës te loolu mooy li tax gannaaw moom moo fi sës te moom rek moo mën a am faw loolu rek mooy am waaye bu fekkonte ne jolog mënoon na am jolog moo mën a am jolog nag bu amut faw xeex dana am ndax président Macky Sall réew mi ci njëkk la ko jotee da ko war a yor ci njëkk bu askan wi demee ba laajar ko ci njëkk mu delloo ko loolu mooy lii tax réew mi mën a wéy ci démocrate waaye bëgg a yor réew mi jor ko ci njëkk ba noppi dem ba ci biir nga fàtte ne yow dañ la ko dénkoon jàpp ne yow yaa ko moom loolu mën naa indi lii Ousmane Sonko di wax te it moom ci moom buñ xoolee ci ay waxam yu baree bari dañu daan gis mu daan agressé fii Ousmane Sonko tolloon na fa ak président Abdoulaye Wade daan wax naan bu muy tuut dama ca palais ba lañ koy fekk génne ko loolu lépp da ko daan wax kon doo xam ne 100,000 personnes fekk ko palais génne ko waaw fekk ko fa génne ko yooyu yëpp da ay waxam la yoo xam ne ya ko daan wax kon moom dafa war a nangu opposition waaye opposition boo naree am doole nga faagagal ko tànn say mbër yoo xam ne ay yaawu jàll lañu fas yéenee bëreek ñoom loolu mënta nekk te moom sax dafa bokkatul ci mbër yi moom du candidat bokkatul ci mbër yi wërta bokk te Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la fi bëgg a jëlee mënu ko fee jëlee ndax askan wi ñooy disité te nag bis buñ àggee ba ca mujj ga dina xam ni askan wi mooy disité moo tax suñu borom subhaanahu wa taala mi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wax jooju manees na koo dénk président Ousmane Sonko mu xam ne alxuraan moom buy wax dafay wax ci jamono yonent bi waaye day wax li ñëw ak li ñëwagut ak li teew suñu borom mi ngi wax ci wàllu muñ mi ngi wax ne wasbir ala ma yaquluun mboolem li ñu lay wax xas yi ñu lay xas ak di gàkkal sa der ak di la tilimal ak di la xañ sa dignité na nga ko muñ yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wax jooju manees na koo dénk président Ousmane Sonko wax jurhum hajran jamilan tànga dagg leen dagg gu rafet dagg goo xam ne ñoom ñooy ñaawal jëme ci yow waaye moom doo ñaawal jëm ci kenn ndax xam nga ni woo nit ki ñu ko kaay dama la pelante woo ko ci yoon mu ñëw nga déglu ko ba noppi mu soxlawaat beneen audience mu dem di ñibbi nga sàkkal ko yoon wu muy jaar loolu tooñ la yemul ci sàkkal ko yoon wu jaar te kam ko séqal moom ñu ngi ko bàyyi ci liberté am ñu mujj toj pare-brisam loolu agressé la ndax weer yi bu ci benn laaloon bëtam rek mën naa yàq bëtam ba faw dégg nga te yooyu yëpp ay maanaam gouvernement banditisme la maanaam loolu mooy wane am na dictature boo xamante ni installé wu na te fasul yéene bàyyi réew mi
te loolu nag bu fekkente ni dafay dem ba àgg cim réew de maanaam jàmmaarloo boobu mu wax du mën a ñàkk looloo waral résister boobu xeex du mën a ñàkk ndax ki nga xam ne mi ngi ñëw ci yow te fasul yéene indi jàmm yow itam nag wax dëgg yàlla li nga am rek moo nga koy mën a jox moo tax kon résister jàkkaarloo jàpp ma ni dan lu mën a ñàkk ndax bu joloog amul jàkkaarloo dana am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne boo amee sa mbokk bu tooñee na nga ko jàppale buñ ko tooñee na nga ko jàppale ñu ni moom de xam nañu bu tooñee buñ ko tooñee niñ koy jàppale waaye bu tooñee niñ koy jàppale lañ xamoon mu ne xanaa buñ ko tooñee ngeen jàppale ko ba mu jot ak xam waaye bu tooñee ngeen jàpp ci loxo bi ne ko da ngaa tooñ waaw tooñ jëm boppam ay lëndëm la tooñ dafa nekk loo xamante ni lu matam moytandiku la te réew mi nii nga xam ne moom lay dox kuy wax te dëgg rek ñor la yàlla rek tax ngay wax dina la leer ni Ousmane Sonko nii nga xam ni moom la ñu àndeek moom ak tooñ la dafa mel ni sax boo koy xool da nga naan kii sax ndax sénégalais la ndax dañuy def xeetu fanatisme racisme boo xam ni ñu ngi koy def mel ni Ousmane Sonko daal ab doxandéem la boo xamante ni du sénégalais amul droit laaj réew mi moom daal ni ñu koy fittaalee ak ni ñu koy bunduxatalee dëgg askan wi tax na metti na loolu ba xam nga ni noonu ñu ko fekk toj pare-brise bi génne ko loolu agressif dëgg la waaw loolu nag àdduna bépp teg nañ ci seen bët te yooyu yëpp day indi ay noon yoo xamante ne dañ koy indil da koy indil président Macky Sall ba noppi di yokk ay soppe président Ousmane Sonko ndax tooñ ci boppam moom la yàlla bëggut yaa ngi wax ni résister boobu lu ko yoon may la lu légitime la pour mu def ko waaye tamit ñi nga xam ne moom day woo ndaw ñi pour ñu génn xeexle ko maanaam su leen wooyee ngir bu amee suñ ko wooyee mu mën a ànd ak ñoom wuy ji ñu gunge ko ak bu xeex amee ñu jàppale ko ci xeex bi mais am na ñeneen ñu nekk ci beneen côté bi ñi ngi wax ne ku ci dee yaay perte ñi ngi wax ne ku bàyyi sa doom ba mu ànd ak Ousmane Sonko wala ba mu xeexle ko politicien la comme yeneen politiciens yi loolu yow bokkut ci sa gëm-gëm. déedéet ndax loolu lu tax mooy xam nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ousmane Sonko wootewul pour loolu moo dafa sës moo tax mu di ko def. ñaaral ba itam dafa am yéene defar réew mi te bu ko defaree defalu ko boppam ñun ñëpp la ko defaral. dafa nekk ci bopp bi rek waaye réew mi bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. bu bonee itam ñun ñëpp la bonal. kon du ñu bàyyi ñu néew ñoo xam ne mëtuñu sax 300 000 personnes 200 000 personnes. nekk ci biir nguur gi di ci gundaandaat nu mu leen neexee di lekk alal réew mi. ba noppi nit fa suñu yéene wàcc ba noppi itam ku bëgg a xeex ngir tegaat réew mi ci yoon. ñu ne la li ngay def ku ci boo ci faatoo da nga ñàkk sa bakkan déedéet. lii Ousmane Sonko di woote nga xam ne sàmm sa bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk. bëgg sa réew ak bëgg sa bopp ak sàmm sa dignité loolu l'islam daf koo digle. l'islam daf koo digle. moo tax sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne fasbir ala ma yaquluun mboolem li ñu lay wax fasbir inna wa'dallahi haqq muñal yow sunu borom tabaraka wa taala li mu digge faw mooy am Ousmane Sonko bu fekkee yàlla dafa namm mu nekk président mu nam ma doon président de la république faw mooy am wala yastaqifannaka allasina la yuxinuun ñi nga xam ni dañoo wóoluwul ni daañ dajeek seen borom ëllëg yowmal xiyam nee na buñ la yóbbaale ci seen xel yu woyof yi ñor ak seen gàtt xel yu ñor kon ñi nga xamante ni ñi ngi koy jabolise di yàq deram di wax ci Ousmane Sonko naka su dul noonu nañu xam ni loolu jàpp ñu ci dara te askan wi disité nañu xam ay boromi xel lañu li Ousmane Sonko def ci seen bopp ba tax ñu jóg xam nañu ni loolu seen intérêt la te duñu bàyyi ay benn nit yoo xamante ni dañ leen a sédd alal moo xam ay kilifa lañu ak ñu maa doon ñu lekk ñu jël loola di ko lekk ba noppi di bëgg a wan askan wi ni leen bu leen xeex loolu moom nekkul loo xamante ni gëm-gëmu askan wi la askan wi bu ñuy xeex dañuy xeex ngir dëgg taxaw ngir fen jóge fi dëgg taxaw te dëgg taxaw mooy réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu yem ci ab atte kenn ku ci nekk li ma la wax ko waxan rek carte d'identité bi nga am ni nga xam ne sa carte d'identité benn mënta wate ñaari yoon benn yoon rek la mën a wate kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax loolu mooy li nga xam ni moom la ñu indi woon bëgg la koo kii la suñu borom a ngi waxaat tam ci alxuraan ne fasbir li hukmi rabbika yow na nga muñ sa atte borom sa borom li mu atte na nga ko muñ wala tutix minhum asiman aw kafura bul topp kenn ci ñoom koo xam ne defkatu bàkkaar la del waxaat feneen ne fasbir wa ma sabruka illa billah muñal waaye nag na nga xam ne muñ gi mënoo ko am lu dul ci ndimbalul suñu borom
suñu ndimbalu suñu borom rek ci nga mën a amee muñ gi. kon muñ gi nag tekkiwul ni da ngay muñ ñu lay teg nga ne tekk déedéet. muñ mooy am bu ñu la tegee lu metti nga muñ waaye itam bul yambare na nga jàkkaarloog sab noonu. jëflanteeg moom bu fekkente daf laa nar a teg loo xamante ni injustice la du yoon. na nga jàkkaarloo ak moom. daal di waxaat ni fasbir innal aqibata lil muttaqin muñ gi rek. muñal na waaye na nga xam ne muñ gi dëgg gi ña koy mujj ëllëg. mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. dëgg gi. ñi mujje dëgg gi ñi mujje ndam li. mooy ñi ragal yàlla. ndax suñu borom moo wax ni innama yataqabbalu llahu minal muttaqin suñu borom jëf jëmuy nangu mooy ña nga xam ne la ñuy jëf dañ koo teg ci ak ragal yàlla. te ragal yàlla mooy ak mandute mooy ñëpp yem ci ak ñëpp yem ci kanamu yoon lépp loo xamante ni dañ koy def ñu def ko ci kaw teg ko ci dëgg. teg ko ci waxtaan teg ko ci ak dal teg ko ci respect te bañ koo teg ci maanaam bëgg a jàpp ne rek nit ñi yeewu ñu nga fab ay benn yu néew daal di lekk alal réew mi daal te kenn du ci wax loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ñu moytu ko. procès assassinat su ma nee procès assassinat nag bu ñu déggee Ousmane Sonko ak ni mu waxee yaa ngi wax léegi ñu toj ay vitram génne ko moom mais moom Ousmane Sonko dafa wax ne ñooñu den jógoon pour rawale ko ngir am na ñoo xam ne infiltré woon nañ leen ngir benn mission boo xam ne éliminer Ousmane Sonko de manière définitive ñeet dañ koo génne ngir rawale ko yóbbu ko këram te dara dalu ko naka nga gisee mbir moom nga xam ne xew na. waaw loolu dégg naa ko ci wax nañ ko ci waaye ak lu mën a xew rek man li ma jàpp te gëm ko mooy. jëf ji ñaaw na ba noppi. lu mën a xew rek. waaw maanaam nit ki toj pare-brisam. li ngay def yow dalil ndax dee naa la fii ci biir wax bu verre bi benn bu tojoon rek jaar ci bëtam mën na ko xañ bëtam. waaw jàpp ñaaral ba itam rawale nit ki itam jàpp naa ne bu fekkente ni am na koo xamante ne am na ñoo xam ne ña nga taxaw ca kanam ngir bëgg koo faagagal. jàpp naa ne loolu maanaam loolu bu fekkee am na kon loolu moo lay wan ne kon waa APR rek la waa APR dong moom ñoom la maa doon ndax Ousmane Sonko amut ak kenn problème ku dul waa APR. léegi bu fekkee ñooñu dañoo taxaw pour bëgg koo faagagal. ñu bëgg ñu dañoo toj fe ni ñu ko defee daal moom moo dul yoon man gëwuma loolu ndax Ousmane Sonko. mi ngi génn di libre di dox ay soxlaam. léegi nag baare bi ñu koy baare ne ko doo génn doo kii yooyu man bokkuma ci ñi gëm ni daal. dañoo taxaw pour rawale ki loolu politique la rek. ak man daal li ma jàpp ko mooy. dañ doon tester seen bopp wane ni ñoom mën nañoo jàpp Ousmane Sonko bu ñu ko bëggee jàpp. fu mu leen neexee danañ ko jàpp. mën nañ ko est-ce que test boobu réussir wuñ ko. waaw réussir na ko mais loolu ñëpp xam nañu ni. Ousmane Sonko bu ñu ko soxlaa. ñu am xel laa wax. xam nañu ni ak fu mu mën a nekk. mën nañ koo jàpp mais nag jàpp Ousmane Sonko yomb na. waaye boo ko téyee nag la nekk ci gannaaw téye ga loolu. mooy jafe-jafe bi. waaye jot ci moom. lu yomb la moom ku am xel la war ngaa xam ne état moom. ku mu soxla war naa mën a jot ci yow. waaye nag bu jotee ba noppi nag. ndax day jot ba noppi nag léegi toog continuer di gouverner. loolu mooy li mata foofu la mbir mi nekk. ndax askan wi yii ñu koy def nii yëpp mi ngi koy dajale. ñu ngi koy dajale. ñu ngi koy tooñ muy muñ di dajale. ñu ngi koy tooñ muy muñ di dajale. bis dina dikk nag. du Ousmane Sonko lay doon ak Macky Sall waaye réewum Sénégal jëm boppam. moom lay doon ak président. mais Ousmane Sonko ak ay ànd ak ñi ànd ak moom daan nañu wax ne Macky Sall dafa maanaam daf leen a ragal. le peur a changé de côté lañ daan wax. tey bu demee ba lu mel nii am est-ce que Fido demoon kon Fido du ñëwaat maanaam ñeme gi du ñëw. waaw ragal gi nu mu leen ragal bu fekkee ne Macky Sall xam nga moom Macky Sall peuple Sénégal la ragal. peuple bi ci waxam. moom la ragal te Macky Sall rapport de force la xam. gouvernement bi yëpp du ko tekki droit. ci rapport de force ci lay def li muy def lépp ci rapport de force la koy def. yow boo gisee ni muy gouverner kumba am nday ak kumba amul nday ku ànd ak yow nga fat ku ànd ak yow nga tëj jaay doole boo Ousmane Sonko bu fekkonte ni tey jii pexey président de la république jub na ci tëj na ko bu yàgg. askan wi nag du kenn ku mën a taxaw nag ne yaa défendre Ousmane Sonko ba état bi tëju ko. lu dul peuple bi. peuple mooy décider. ni ko Sidy Lamine Niass daan waxee. xam nga Sidy Lamine Niass daan ne le peuple bi mooy patron bi. peuple bi ci boppam ñooy décider. te peuple boobu ñoo aar Ousmane Sonko te peuple bi bu leen leeroon ne lii am daañu toj pare-brisam pour bëgg kii loolu du am. ndax buñ mbooloo moo danañ bari koo xam ni. yaakaar naa ne police yi ñu néew la ñuy doon. ci li nga xam ne moo fa xew keroog.
noo gisee diabolisation gi nga xam ne ñi ngi koy diaboliser Ousmane Sonko jamono yii te dafa mel ni daan na am mais fan yii moom dafa gën a yokk ci niti diine yi. dafa mel ni ñu ci bari daal bu ñu leen dégloo day mel ni neexoo ñëw Ousmane Sonko. waaw loolu moom àddina moom yàlla noonu la ko yàlla bindee du ñëpp. ñooy taxaw neex la waaye nag kenn ku ci nekk da ngaa yor sa xol. yor sa xel. yor say ndax annaasu muxtalifun nit ñi. mësuñoo bokk maanaam kuñ jublu. faaw ñii dañuy farfee ndax ci biir kilifa diine sax am na ñoo xam ne ànduñu ci. ak Macky Sall. ak Ousmane Sonko la ñu àndal. waaye ak lu mën a xew rek. diaboliser boobu moom dafa war a nekk loo xam ne lu war a jeex la ndax nit ñi dañoo yore xel de analyser xam seen njariñ ak lu dul seen njariñ. ñu war a moytandiku bu baax ku leen jaxase ndax jaxase gi dem na bañ naan salafis laak lii laak lu ne moomal nañ ko ko. wahabis laak lu ne waxal nañ ko ko ni moom la. mais yooyu yëpp li am solo rek mooy ci am réew mooy koo xam ne buy toogee ci réew mi am yërmande ci réew mi yor gu rafet. loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy séntu mais lii la wala laa la wala day kii loolu daal lu mat a moytu la te it ñu bàyyi xel ni kilifay diine yi ñu gën di bàyyi xel ni yàlla suñu borom moo dogal Ousmane Sonko bu nammee doon président kenn mënta tee ba du doon président. ñi nga xam ni dañoo bëgg Ousmane Sonko itam bu yàlla na mu doon président kenn mënta fexe ba mu nekk président yàlla suñu borom mooy décider mais du kenn mooy décider yàlla mooy décider yàlla nag ku mu namm mooy joxe ak nguur ndax moo ne allahumma malikal mulki tuutil mulku man tasha kon yàlla mooy joxe ak nguur nañu rafetal ñun ñëpp kenn ku ci nekk sañ ngaa far nag fa nga far waaye nag taxaw fa nga far ni fii laa far ba noppi ni ñëpp dañ ma fi fekk si loolu du démocratie loolu itam maanaam yoon nanguwul loolu daal yoon nanguwul loolu kenn ku ne daal am nga sañ-sañu xool ki nga jàpp ni moo gën ci réew mi nga ànd ak moom. loolu itam nag dina tax ñu bàyyi xel itam ñu joxe ci misaal itam am na ku ñuy wax Balham ibnu Bahura. Balham ibnu Bahura nekkoon ca Madinatul Jabbaar yi. di borom xam-xam boo xam ne dafa yoroon ismullahi ahsam al maktum xar baax ya ko yàlla joxoon àggoon na ci bu ma saa siggi di jàkkaarloo aras ak kursi yu waaye bi yàlla yónnee Seydina Moussa alayhi salaam mu dib yonantu mu woo leen ci yàlla ñooña lànkal ko bañ ko wuy si. suñu borom jox ko ndigal nag mu war a jàkkaarloo ak moom. bi mu waree jàkkaarloog moom nag ci la ñëwee ci Balham ne ko ginnaaw da ngaa yor ismullahi ahsam al maktum loo ñaan sa borom mu may la ko ñaanal ñu ci Moussa mais mu bañ a dikk ndax Moussa kat bu dikkee danu toroxal mun leen kooku nan lay ñaana ci moom foo xam ne fu mu jëm mi ngi ànd ak malaaka yi. ñu ne ko da ngay laaj sa borom rek mu daal laaj suñu borom daal di wax Balham ne ko Moussa kat sama yonent la maa ko tànn yónni ko bu ko ñaan yàlla. mu dikkaat ci waa Madinatul Jabbaar yi. dane wax naa ko sama borom di waaye sama borom nee na Moussa kat ab yonentam la moo ko tànn yónnee ko bu ma ko ñaan yàlla ñu ne kii daal nañ ko jox xaalis rek bu ñu ko joxee xaalis lii mu waxoon lépp dina ko bàyyi nga gis ni kon kilifa Balham kilifa diine la woon ay junni nit la tiim di leen jàngal. waaw àgg na ci bu Moussa si di jàkkaarloog arasa kursi waaye alal ju bari lañ yëkkati jox ko bi ñu ko joxee mu delluwaat ci suñu borom ni ma daal sama borom dama bëgg ñaan yàlla Moussa. yoonu ñaar woo nag suñu borom ne cell jox ko ndigal mu dikkaat ci waa Madinatu Jabbaar yi ñeen wax naa ko sama borom de waaye sama borom dana cell ñu ne ko sa borom nangu na ndax yoon wu njëkk wa dalaa waxoon ne bul ñaan yàlla Moussa yoonu ñaara wi nga ñëw yëkkati xaalis bu bari jox ko mu ni nga ñëw yoonu ñaaral bi nga ñëw wax ko mu ni cell loolu mooy wane ne ànd na ci kon léegi mën ngaa tàmbalee ñaan yàlla Moussa waaye bu mu tàmbalee ñaan waaye buy wax baat bi da koy wëlbati bu def ko yiw jëmale ko ci Moussa maanaam bu tuddee aw yiw rek Moussa ci Moussa la koy jëmee bu tuddee ab safan mu jëmale ko ci waa Madinatu Jabbaar yi ba loolu amee nag ñu tàmbalee gis ay nattoo ki tawat am mbasak yu xew yu bari bi loolu amee nag ñu dikkaat ci Balham ne ko yow kat sa ismullahi ahsan bi jaaxal nañu waa Madinatu Jabbaar yi ci boppam ñoo ñëw ci Balham ni ko sa ismullahi ahsan bii jaaxal nañu ñun gisuñu njariñ waaye loraange lañu gis ni kii yàlla dafa def su may wax baat bi moo koy wëlbat def ko yiw jëmale ko ci Moussa su may wax safaan mu jëmale ko ci waa dëkk bi li ci pexe mooy ginnaaw ñoom ci ab tukki la ñu nekk te gëj nañoo jaxasoo ak jigéen buñ jubsee dëkk bi rek nañ wax jigéen waa dëkk bi ñu tuwaalatu ba jekk su ko defee bu ñëwee bu kenn ci ñoom bu xelam demee ci jigéen rek bu moyee yàlla rek daal di yàqule nga gis ni Balham léegi au lieu que jóg na ca lam nekk
te dara warlu ko lu mooy xaalis bi ñu ko jox mu nekk léegi noonu Seydina Moussa ngir faagagal waa banu Seydina Moussa léegi nag mu leen di lalal plan bi nga xam ne ci la waa banu Israël war a essayé bi nga xamee ne fekk buur ba it yor na doom ju rafet lool doom ji daal di woo buur ba daal di woo doom ji ba mu ñëw mu ne ko kon ka ñuy wax Moussa na nga fexe ba ànd ak moom sëy mooy sas bi nga xamee ne waa banu Israël départ nañ jëm si Madinatul Jabaar yi bañ jub see dëkk ba kenn ci banu Israël mu jëkk a daje ak doomi buur ba mu daal koy sàkku mu ne ko mën koy Moussa rek mu ne ko waaye xanaa dangaa xamul man maay kan wax ko daal ay garaat yoo xam ne am na ko ci banu Israël ba tax na buur ba daal di jaaxle mu dem ci baayam laaj ko baayam ne ko mën nga ànd ak moom sëy ñu ànd di sëy bi ñu àndee di sëy nag ci la keneen ci banu Haaruna di ko am doole lool bett leen fañ ñu sëyee fekk mu yor ab xaj rek mu jam leen ko ñoom ñaar mu daal di sar mu daal di yëkkati kon borom doole la bi loolu amee nag ci la suñu borom jaarale benn taaxu na mooy peste mooy mbas wax nañ ni mbas moomu lu mat juróom-ñaar fukki junni nit faatu nañ ci ba loolu amee nag Balaam bi mu jaaxlee fekk wajanu mbaam la yoroon mu war ci mbaam mi daw waaye bu dàqee mbaam mi rek mbaam mi daal lànk taxaw mu daal di koy dóor mbaam mi ne ko waaye loo may dóoree xoolal li ci sa kanam mu siggi xool ko gis ko mooy seytaane mu daal di wàcc dem sujjóotal ko daal di yàqule moom daal alxuraan di nettali ci waaw daal di yàqule moom daal alxuraan daal di nettali ci suratul Araf nga gis ne moom ay junni nit daan jàngal nekkoon fóoree yoo xamante ni borom xam-xam bu mag la woon yoroon ismullahi ahsan lu mu ñaan yàlla may ko moom la alxuraan di nettali ci suratul Araf naa watlu alayhi naba allasi ataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbahu sheytaana fa kaana min alxaawin walaw sina la rafanaahu biha walakinahu axlada ila lardi wa taba hawaahum fa masaluhum ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatruhu yalhas zalika masalu xawmi allazina kazabu bi ayatina faqsusil qasasi laallahum yatafakkarun suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne watlu alayhi naba allasi ataynaahu ayatina yow yonent bi netti leen ki nga xam ne dañ koo joxoon kiimaanu yàlla mooy ismulaay ahsan bi nga xam ni al maktum la waaye nag fan salaxa minha al insilaq mooy koo xam ne day xubbeeku comme ni jaan di xubbeekoo dafa rocceku ca kóllëre ga yàlla fasante woon ak moom fan salaxa minha ginnaaw léegi defatul yàlla muy kilifaam te dara warulu ko lu mooy alali àddina léegi suñ borom day dégager responsabilité am ci kilifa seytaane nag daal di koy feeñu présenté wu moo tax mu ne faat box seytaane bëgg seytaane daal di feeñu ko nag nekk kilifaam fakkaane minal xaawiina mu daal di bokk ca ñuy réer alku daal di wàcc dem sujjutal ko alxuraan daal di waxaat ni walaw si naa la rafaxnaahu biha moo ne buñ soobante tur yàlla wooyu ñu ko joxoon mooy ismulaay ahsan boobee mooy la ko yàlla digaloon bu ko jëfe woon te bañ koo wotte alal àddina ji ñee da ca yëkkati ko de da ca yëkkati ko waaye nag walakinahu axlada ila lard Baraxam kat préféré na jëm suuf léegi nag day mujj nag melaw xaj moo tax mu ni fa masalahum ka masalil kalbi misaalam moo ko xajeem in taxmil alayhi yalxas aw tatruhu yalxas xam nga xaj mboolem mbindaafa ni moom la ci yàlla binde bu sonnee ak bu sonn yëpp day bocc làmmañu di yalkat waaw ñu ne Balaam mi buñ ko waaree tam waar gi amula ko jal ñi nga xamee ne jikko maanaam xërëm ci al bëgg àddina ak xërëm ci dajale al àddina jikko la ci moom ni nga xamee ne xaj yalkat jikko la ci moom noonu la xërëm ci dajale al àddina jikko ci moom maanaam nga xam ni ger la ñu jëfandikoo te ger boobu nag mooy li tas réew mi fi ne nii ger boobu nga gis mooy danse bi nga xam ne fii ne wax dëgg mënut a am effectivement li tax fi ne nii tey ji nguur gi lu ñu nekk ci lu dëgg am na ñoo xam ne xam nañu li ñu wax li ñu nekk dara du ci dëgg waaye dañoo lekk ger waaw la ñu lekk moo tax mënuñoo wax te ñuy lekk nag ñu néew lañu maanaam bu ma bëggee wax li ñuy lekk mooy boo leen dee xool ci peuple bi bëriwuñu waaw léegi nag ñooñu lekk nag bu ñu bëggee noppiloo ñi lekkut war nañoo jóg te xam ne lekk dafa war a jeex ci réew mi lu ñëpp bokk dañ koy péncoo waaye kenn du ko paacoo dégg nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo ci yem ay àq nañu respectante te teg réew mi ci yoon te yërëm baadoola yi dund bi yomb waaye di teb bi ay nit di leen jox xaalis ak di teb bi ay nit di leen jox ay passeport ak di teb bi ay nit di leen defal ay promotion te ñu yem ci réew mi loolu lu war dafa war a jeex ci réew mi loolu mooy problème bi réew mi nag ni nga xam ne moom lay doxee baadoole yi ñoo ci war a jógal seen bopp am fulla am fayda jóg ci maanaam système bii moo xam Ousmane Sonko sax même bu gouverné woon nar a gouverné woon nii waruñu ko cee bàyyi
réew mi ki fiy toog dafa war a toog pour askan wi yëpp mais wuru fee toog pour ma sàmba wala ma demba ñëpp ñoo yem ay àq ci réew mi dégg nga fi ma waxee loolu mooy dëgg loolu la nit ñi war a bàyyi xel waaye bëgg a gëmloo nit ki ni nit diw kat am na ci réew mi loo xam ne amoo ko wala sañ na fi loo xam ne sañoo ko loolu du yoon yoon ñëpp a ci war a am yem ab atte bu ñu xoolee boo xoolee bitim réew yu bare waaw bu luwaa di jóg ñëpp a ci yem waaye am diw moo xam ne fii ne Sénégal da ngay gis sëñ Fallou ngay dem ci barab ñu ne xaaral ma wooteel la fa xaaral ma booy la ak diw mais réew bu fekkee ne ni da nga fay da ngaa soxla benn dossier booy lijjanti dafa am yoon woo xam ne fa nga war a jaar am ko amul ma sàmba amul ma demba porte maanaam di fa woote ak di yooyu yëpp day nekk yoo xamante ni du système boo xamante ni système bu baax la effectivement système bu baax la réew mi daal war nañ koo bàyyi xel ñun ñëpp daal xam ne ñoo ci am ay àq bu kenn taxaw jàpp ne yaa ci sañe waaye balxam mii tam gis nga fi mu mujj melaw xaj te xam nga suñu borom bi mu bindoo doomu aadama daf ko bind ci gën gaa rafet aw melo laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim mu mën a góorgóorlu di def jikko yu baax def lu baax di génn ci jikko yu bon bay saafanteeg malaaka yi waaw waaye nag mu mujj nag mën a deltu gannaaw itam nag doyadil boppam ñu koy jënd comme ni ñu jënde xar di ko defloo jëf ju suufe ba àgg ci suma raddanaaw asfala saafiliin ba sax yées bàyyi ma yi di def loo xam ne bàyyi ma yi sax defuñu ko effectivement loolu lépp nekk na loo xamante ni ñu ngi koy dox di ko dund te dafa mel ne ci at yii ci lañ ko gën a dunde bu may wax ci seen damay wax ne président yi Afrique yu Sénégal jëm boppam benn boo xamante ni président dëgg amaguñ ci benn waaye biñ ci yor nag moom moo ci yées moom jàpp doomu aadama ab julit di ko bunduxatal di ko jabolise di ko toroxal di wax lu ñaaw lu nekk nga wax ko Mame Mbaye Niang mii taxaw di pelante Ousmane Sonko wax na ci Ousmane Sonko lu ñaaw te li ko waroon fii la nii mooy mu démissionné ndax lan moo indi baatu démissionné gi nga xam ne moom bëggoon na ko def mais nit nan ngay liggéeyee sa liggéey lépp tegu ci yoon ngay démissionné kon am nga loo def te Amadou Ba mi ngi nekk premier ministre wax na ni am na 15 personnes xaw ma 16 personnes yoo xamante ni wax na daal fit am na waaw comme fit am na kon problème am na kon problème boobu la ñu waroon lijjanti mais di jéem fekk jàmbur boo xamante ni mi ngi ci liggéeyam te bu soxla woon ay milliards tey ci secret ngeen jox ko mu génn ci politique bi Ousmane Sonko bu ñu ko askan wi wujjee war nañ ko wujji li tax ñu war ko wuj si mooy wóor na ñëpp ni Ousmane Sonko bu soxla woon tey ji 20 milliards wala 30 milliards état bi dana ko jox te mu bàyyi politique bi ñu jox danañ ko jox kon kooku bu nee réew mi ma tax a jóg ñëpp mën nañoo jàpp ni réew mi moo ko tax a jóg te fi mu jot a jaar gis naa ñu ko xam ñoo xamante ne xamal nañu ma ni wax dëgg yàlla nit ku jub la nit ku am diine la jërëjëf sëñ Moussa dañ lay sant di la gërëm di la bàyyi nga tàggatoo ak message booy lancé waa réew mi ak bi ci réew yëpp su ko defee ñu jaara faw jeexalaale waxtaan waaw xanaa rek ñu bàyyi xel bu baax ni daal réew mi war nañoo toll ci 17 millions nañu am fulla am fayda ba benn yu néew bu ñu taxaw bëgg def ci suñu bopp yi loo xam du dëgg xam nga lan mooy dëgg réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk lu ñu bokk ñëpp bokk nag lay tax ñëpp mën caa gis seen bopp mooy nga def loo xam ni maanaam ñëpp dañ ci mës te loolu mooy lan wàññi dund bi wàññi ceeb wàññi suukar wàññi diw wàññi essence dégg nga def ay emploi loolu mooy séddale mais jël ay benn nit yeen kere yeen def ay milliardaire ku dugg ci gouvernement bi balaa diggante su gàtt mu yor xaalis te yoru woon dara loolu day taalum réew séddale bi ñuy séddale nañ ko bàyyi te yemale ñëpp mooy wàññi bu ñu boo wàññee rek boo xoolee essence boo génnee Maroc gii ay 400 500 la fi jar nga ñëw Sénégal gi mu ak gasoil bi loolu dafa nekk loo xamante ni taxes yi ci boppam moo bari état bi taxe moo bari loolu nag dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax xam ni réew mi daal buñ gisoon président boo xamante ni président bu tegu ci yoon la te am nañ yaakaar ci président Ousmane Sonko nañu am fulla ak fayda fulla nag mooy fexe ba looy wut nga jotti fayda mooy fexe ba loo yor nga bañ ko yàq te Ousmane Sonko mii am na fulla am na fayda nañ ko jàppale te teg ko fi buñ ci bañ dara nag ndaw nag saa boo wootee ay ndaw wuy si la nag xamal ni avenir la ndaw yi la wuy si moo gën a wóor mag ñu la wuy si ndax mag moom la muy man bu xeex jotoon mag du dem jóg di xeex mag moom li muy man aw kàttam dong la yor dem dugal la ko waaye ndaw moom dana mën a joxe dooleem joxe aw kàttam
kon Ousmane Sonko ndaw yi ñu ko bëgg président ndaw la ndaw yi ko bëgg ndaw yee ko bëgg nañ ko fi nañ buñ ci bañ dara dem ba jeex rek képp koo xam ne patriote nga demal ba jeex. waaw ndax dem ba jeex kat ci la njariñ ndax njariñ moom ma nga ca gannaaw coono dana sonn nag. waaye nag na muñ te xam ne li mu soxla yombut. yàlla nag muy joxe nguur bu ko tuddee mu war cee jot mindeef laa wax. koo xam ne yaa ngi yëkkat sa tànk bi di ko teg ci kaw suuf si mënoo tee mu jot ci. bu ko yàlla tuddul nag wax dëgg yàlla ñoo xam ne loolu mooy li yàlla def te yàlla lu mu def nag. ñun ñëpp dañ ciy ànd rafetlu ko ndax yàlla mooy def mooy dindi ndax li ñuy wax loolu ñu koy jàppale Pam Ngañ Demba la. Ngañ Demba Touré waaw. loolu mu wax naan jaamu gi ñuy jaamu maanaam génn ci jaamu yàlla génn ci jaamu mindeef jëm ci jaamu yàlla. kilifa tariixa mboolem tariixa yi fi nekk jaamu yàlla la ñuy woote. léegi nag ku nekk ci biir tariixa di ca def loo xamante ni yow sa bopp yow maanaam dangaa bëgg ñi ne la jàkk ne la yàlla nga ne cel la loolu sa problème la waaye ki nga xam ne moo sos tariixa yi moom tariixa bi moom ci yàlla lay woote. bu dee tariixa Sëñ Tuubaa bi moom léppam yàlla la. waaw bilaa tawalihi yaquudullaahu asrara laa ilaha illa allah kon léppam yàlla la dafa daan génn nit ñi ci ñu jaamu seen maanaam Sëñ Tuubaa mission moo ñu jaamu yàlla. wóolu yàlla yaakaar yàlla. koo xam ne da nga naan dem nga ba àgg ci ne tallaahi laysa yanfa'u shaxsan xadaa hinda xuluuli ramsi xayru xudaa giñ naa ci yàlla bu nit ki bu wàccee ci bàmmeelam ba yowmal qiyaamam ji ndaw tàmbali dara mënu ko fa jariñ lu ma njub gi nga xam ne moom la nekk woon fii ci àddina kon njiit bu ñu koy tànn ci xam-xam ak ragal yàlla. xam-xam ak ragal yàlla. xam-xam bu ànd ak ragal yàlla nag moom la ñuy tànn njiit moo tax mu ne wa ja'alnaa minhum a'imma defal naa leen ci seen biir ay njiit. waaye nag yahduuna bi amrinaa dañuy gindi nit ñi waaye nag ci sama ndigal man suñu borom. ci la ñuy gindee yahduuna bi amrinaa lamma sabaru ba ñu nekkee ay muñkat yar seen bakkan ba génn seen bopp. ci jikko yu bon yépp. ba takkaayoo nag jikko yu baax wa kaanuu bi aayatinaa yuuqinuun bañ demee ba nga ba am yàqin ci alxuraan. boobee nag laa leen tànn nag def leen ay njiit waaye suñ njiit yii. njiiti intérêt la ñu. maanaam njiiti gouvernement bii li ñuy xëccoo nii. muy président Macky Sall mi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk président ay njiiti intérêt moom la ñu. léegi nag war jot na sëkk nag Sénégal am njiit loo xam ne ci njiit lu jub lay doon loo xam ne bu toogee ci réew mi ñëpp la fay toogal. loolu na yàlla nañu yàlla defal yaakaar jiñ ci am ci Ousmane Sonko daal yàlla bu ci yàlla tas suñu yaakaar. amiin te yàlla bu kenn jéem a jóg nag di dox suñu diggante ci suñu yéene ci moom. liñ jël décision yi ñu ci jël nañ ko ci te duñ ci dellu gannaaw. waaw. jërëjëf sëñ Fallou. jërëjëf sëñ Moussa Diakhaté niñ ko waxee di koo xam ne wax dëgg yàlla borom xam-xam la tànnal ñu jamono bu nekk chaque altine ñu ñëw seet si ko mu wax ñu li nga xam ne mooy xalaatam ci réew mi ñu ko ci sant di ko ci gërëm di leen sant yéen tamit di leen gërëm waaw. di ñaawlu li nga xam ne Babacar Diagne def na ko ci Walfadjri xam nga Walfadjri day télé boo xam ne télé bu dëgg la ko fàtte. télé la boo xam ni dëgg rek moo ko tax a jóg. waaw moom boo xoolee te amul benn président bu fi mës a dikk. te du ànd ak yow. waaw moom président Macky Sall mi bi ñu koy bëgg a bi ñu ko kiiyee ci Walfadjri la demoon Pape Alé Niang moo ko dalal. moo ko dalal na ko Walfadjri itam di ko jàppale taxaw ci ginnaawam. ki nga président Ousmane Sonko mii képp koo gis muy wax ci moom xam ne dëgg ko tax a jóg. wala boog ñi ëpp boog dëgg lañ tax a jóg. waaye li nga xam ne moom moo wóor daal mooy président Macky Sall mii moom di ko jéem a défendre moom mooy dañ laa jox bu xaalis rek la. dañ laa jox bu xaalis rek ndax gis na fi ñu bare ñoo xamante ni dañ leen jox xaalis ñu ànd ak moom di ko défendre loolu nag dafa mën a ñàkk ci réew mi dañoo war a fexe ba réew mi ñu ni nekk ay gor te bañ a nekk ay jaam ab jaam jënd ci ba jamono ay jaam rek lañ daan jënd. jaam nag mooy koo xamante ni tekkiwu dara. waaw nit nag dafa war a fexe ba personnalité am ak dignité am maanaam loo nit da séq nit ki teraanga bu la war a wax dëgg wax la ko maanaam nga fal ma itam def ma yilif ma di la liggéeyal itam tekkiwul ni damay lay jaamu loolu laa dégg ci pam ngañ dem ba waxam jooju mu wax. li ma ci mën a jàngate mooy tubaab yi ni ñu noté réew mi. ak njiit yi maanaam comme tey jii ministre yeeg maanaam ñi nekk ci gouvernement bi kenn ku ci nekk ak ministre de la justice ak. ku moo doon bu la tegee ci barab la ko neex teg ca ngay nekk. effectivement boo ko deful loolu mooy ak jàmm. loolu mooy ak jàmm di. waaye bu dee tarixa yi benn tarixa boo xam ne wootewul jëm ci yàlla gisuma ko. tarixa yépp dañuy woote jëm ci yàlla. ñi sos tarixa yi lañ bind day. bu dee Sëñ Tuubaa mii de moom léppam yàlla la. léppam yàlla la léppam yonent bi la
maanaam dundam ak léppam ci la ko jeexal. kon ku mel noonu jàpp naa kenn waru koo jabolise kenn warut taxaw di wax maanaam bu ñuy wax daal li ma jàpp ni moom mooy objectif bi Ngagne Demba di wax. moom tarixa yi taxu koo wax. li ko tax a wax mooy tubaab yi ak yilif nit ki. di ko maanaam di ko liggéeyloo ba jàpp ni da nga koo moom ba lu la neex def lu la neex amul droit te kenn ku ci nekk bi ñu lay fal pourtant ci droit ci ngeen war a ànd. boo demee ba nga xamante ni droit dalaa bëgg a wàcciloo droit da ngaa war a taxaw. da ngaa war a taxaw loolu nag jikko yu rafet la ak loolu nag noble moo koy def. maanaam li ñuy wax gentleman mooy dem ba àgg ci nga nar koo def loo xam ne naka su noonu la moo jar ko mu ñàkk place am donte da nga koy affecté. li yoon wax rek loolu lay def. loolu nag fexe génn ci loolu nag mooy génn ci ak njaam. continuer ci nag luñ la def loo nga def ko. nga xam ne yow amatoo choix. bu ñu leen defal nga def bu ñu leen bàyyi nga doo xool loo doo xool loolu yoon loolu mooy ak njaam. kon loolu laa mën a dégg ci Ngagne Demba Touré moom loolu mu ci doon wax ñu ngi koy nuyu bu baax di rafetlu wax ji. ndax jàmm moom yàlla rek lañ koy def tey loolu moom ñëpp xam nañu ne moom la tarixa yi woote. jërëjëf. di la sant bu baax sëñ Fallou. di def jox digg beneen altine incha allah in urat islah mastataxtu wa ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.